su ma comprendre bu baax daal da nga ne Ousmane Sonko buñ ko tamoon muy naaw sax du tee Sénégalais yi bëgg ko. buñ ko tamoon muy naaw wala muy tàkk ba jëgum dara kàmm ca digg Sandaga yi du tee nit ñi ànd ak moom àndu ñoo Sonko li mu bëggal Sénégal di ko défendre loolu la ñu ànd. bu fekkoonte ne am na keneen ku ko défendre avant Sonko ñu ànd ak moom mais léegi gannaaw moom moo ñëw nekk le porte-drapeau Sénégalais yi ànd ak moom. am na expérience dans le domaine de l'administration def na ci fukki at ak juróom. je crois que Macron n'a pas fait dans l'administration 15 ans. Absolument. Et il dirige une puissance. donc Sonko am na expérience bi mu naan te nangam nekkul kii. amul benn école bu ñuy jàng être président de la république loolu la ñuy laaj te nekk na ci Sonko chef d'état boo xam ne bii jàng nga ba agrégé am tous les diplômes du monde yi ku jubut kenn soxlawu la Sonko jub gi ak dëggu gi ak li mënu dig ñu xam ne dana ko def moo tax ñu ànd ak moom Sonko a été le directeur xawma aux impôts des grandes entreprises pendant 15 ans fa mu nekk ku fa jaar nekk nga milliardaire moom dong mooy ci yem ci benn kër ñu naan fan la jëlee këram gi mais ku liggéey 15 ans aux impôts avec ton salaire avec les primes là qu'on donne ak mais kër góor gi ba ñaata la doon jar bërki démb kër góor gi jarul dara donc am fa kër ciment dong la. est-ce que ni état am na leneen ci Ousmane Sonko est-ce que kon dina demee nii. gisoon ci Sonko lu toll ne tar fetal ay ni affaire ajab yi duñ ko génne loola dañuy génne ndax ko bu boobaa dañuy génne kayit yi am ay preuve seet nañ Sonko de gauche à droite gisuñu ci moom dara luñ ko mën a taxal juridiquement luñ. est-ce que ne ko candidat Ousmane Sonko arrangé na France. boo ko seetee dans l'histoire de l'Afrique képp koo xam ne ki yaa ngi mas a jóg di xeex. pour moom sam réew. am na ci ñu ci bari yoo xam ne France moo leen éliminer sax physiquement. Macky Sall lii mu bëgg a def Sénégal Sonko dong moo jóg yor drapeau de la résistance ne France génnal suñuy ressources bàyyee ñu ko. mbaa boo ci bëggee dugg coopération boo xam ne bii da ngay gagné ñuy gagné la waaye France du waabale suñu alal yóbbu léegi loolu duutuñ ko nangu loolu Sonkoy bañ. mais léegi c'est les Sénégalais qui doivent former un bouclier autour de Sonko Sonko li muy combattre du pour moom du pour Sénégalais yépp la pour Afrique la pour les opprimés du monde entier. Sonko c'est un Guédiawaye qui n'est pas armé. L'arme de Sonko c'est la persuasion, le discours et le dialogue. yorut arme yorut fetal comme ni